mu mel ni tey insha allahu tabaraka wa taala xam ngeen ni Serigne Moustapha Saleh al allaama mus naa taalif téere bu am solo bu tudd al ayatu tanzil wa taarixu yusaddiq téere boo xam te ni li mu ko tuddee woon mooy aaye alxuraan yaa ngi wàcc histoire di ko dëggal kon ndekete xam-xam fu mu mën a toll rek day indi mbir ñu jàpp ne lu bees la fekk alxuraan indi woon na ko bu yàgg muy li ñuy wax al i'jaazul ilmi al i'jaazul ilmi nag am na ay borom xam-xam yu ciy gëstu yu yaatu bokk na ci ku ñuy wax Zuxlul Najjaar ku jàmbaare la koo xam te nii gëstu na ci lu bëree bëri bokk na ci ku ñuy wax Ahmad Didat di sud africain tuub dugg ci lislaam jàmbaare ci lool bokk na ci it ku ñuy wax Maurice Bucaille di tubaab di français ci ma juumut nekkoon koo xam te nii loolu moo nekkoon sababu duggam ci lislaam ndax gis na ni alquran daal li xam-xam di indi lépp rek day mel ni alquranul karim indi woon na ko moo tax dañu tànn ab thème fas yéene cee dolli compte ak mbokk yi mu jëm ci wàllu lott gi nga xam te nii moom la alquran di lottuloo science lépp lu science indi rek day fekk alquran waxoon na ko borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ni li kulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamun nee na lépp lu ngeen di gis ci xibaar rek te ma xibaar leen ko man yàlla rek da ngeen dem ba gis ko waaye nag wa sawfa ta'lamun da ngeen te am ilmul yaqin boo xam ne ngeen ko xam waxaat ni li kulli ajalin kitaab lépp loo gis rek mu nar a xew man yàlla bind naa ko teg ko ca allawhul mahfuz ca lawhul mahfuz moo tax boroom xam-xam yi jamono bu nekk dañ ciy waxtaan ci yu mel noonu waaye doy na ay misaal sëkk am na ay quelques misaal yoo xam ne alquran indi na ko bokk na ci misaal yooyu borom bi subhaanahu wa taala xibaar nañu ni loo gën di yéeg ci kaw asamaan oxygène bi di gën di manqué science moo ko saxal science ne loo gën di yéeg di kawe rek oxygène di gën di manqué moo tax ñiy dem ci kaw ñi dem ci weer wi bu fekkee mos nañ faa dem ña fay dem ñu wax ni ña ngi fay dem ak ñooñu bi ñuy dem ñaare dañuy yóbbaale ay machines yoo xam te ni ak ay genre poumon yoo xam mooy dañuy yóbbaale oxygène ci kaw moo tax avion sax buy naaw soo seetloo balaa départ dana ubbi laaf yi benn instant day ubbi laaf yëpp ngeen xool ngeen gis mu jeex tëjewaat bu ubbee laaf yi rek xamal ni air lay jël avion boo gisee balaa départ dina daw ab diir ci digg bi bu dawee tuuti daal di ubbi laaf yi nga gis laaf yi ñu lay yuuxu benn yuuxu bu yuuxoo ba air bi dugg mu tëjaat laaf yi yëpp daal dem ba ci kaw loolu mooy tax muy mën a naaw awalam yaraw ila tayri fawqahum saafaatin wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa rahman suñu borom nee na xoolal picc yi ni ñuy naawee ci kaw suuf ni ñuy naawee ci kaw asamaan di bank seeni laaf ak a tàllal te kenn teyewu leen ku dul man yàlla kon yàlla xibaaroon na avion bu yàgg moo tax waykat ba mi wa ma saqatna li anna alxaafida allahu nee na ñi ngi ci kaw avion ci daanu yi ndax kiy wattoo mooy borom bi subhaanahu wa taala kon nit ki lu mu gën di dem ci kaw rek di gën di ñàkk oxygène loolu ana fu ko alquran waxee woon bu yàgg fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam suñu borom nee na ku yàlla bëgg a gindi day ubbi sa xol lislaam dugg ci wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan ku mu bëgg tamit réeral day def sa xol mu xat lool du attan dara moo tax ab tubaab tey ab jaaro ba mu fonk képp bu ko réeroon mën naa dem xaruj parce que xolam attanul dara mu ni ka annama dayiqan xarajan xol bi ab dënnam day xat ba pare mu gaaw a dérangé wu lool ci lu bari nee na nag ka annama yasaadu fi sama mu mel ni kuy yéeg ci asamaan sax xol bi xat lool nga xam ne boo doon yéeg ci asamaan ni sa xol di xat nga xam te ni doo mën a noyyeeti bu baax loo gën di kawe doo mën a noyyi nee na daanaka ab yéefar noonu la mel kon foofu alxuraan jàngale fi booy gën di yéeg sa oxygène da gën a manqué xanaa seetlu woon ni booy duggee ci avion bi ñaaree buy atterrir di yéeg nga gis say nopp di am nu muy def nga mel ni kuy xaw a am miir tuuti say nopp tamit am nu muy def mel ni lu xaw a sakk ba léeg day xaw a metti sax
loolu alquran waxoon na ko bu yàgg avant 1400 années na ko alquran xibaaroon mu ne kadaalika yaj'alu llaahu rijsa ala llaziina laa yu'minuun nee na suñu borom nee na maa jël rijs seen leen benn taq-taq benn salte def ko ci xolu yéefar yi ba fuñ toll noonu la ñuy mel dañuy mel ne ku yéeg ci asamaan am loo gën di yéeg di gën a dérangé wu di am lay dérangé min daam lay dérangé yéefar yi moo tax nga leen di gis suba ngoon ñu xëy di waaxu di dem te xamuñ fi ñu jëm suñu borom nettali woon na ko bu yàgg nettali woon na loo gën di kawe ci asamaan di gën di ñàkk oxygène suñu borom xibaaroon nañu ni ñu géej loo gën di suufee di gën di lëndëm muy gën di lëndëm la tax mooy suñu borom yëmalewul wërsëg yi te ca géej gi xam nga ni wa shayaatina kulla bannaa'in wa ghawwaas sidna Daawud alayhi salaam suñu borom da ko tàggataloon seytaane yi wutal ko ci ay maçon yoo xam ne ñoo koy tabaxal palais yi wutal ko tamit ay marin yoo xam ne ñooy dem ci géej gi di génne or ba fa nekk ak jamaa yi di ko indil ghawwaas mooy marin waaye li ma bëgg a wax foofu mooy géej loo gën di suufee muy gën di lëndëm ndaxte leñcanteef yi fa nekk ñëpp waruñ cee jot moo tax na wërsëg warut am suñu borom xibaaroon na ni géej loo gën di suufee muy gën di lëndëm science saxal na ko tey mu ni aw ka zulumatin fii bahrin lujji yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab waaye nag zulumaatun ba'duha fawqa ba'd ay lëndëm yu bëree bëri yoo xam dafa tegaloo ida axraja yadahu lam yakad yaraaha nee na boo demee ba ci biir géej dëgg sax boo génnee sa loxo sax doo gis sa loxo bu baax ndax lëndëmaay ba te pourtant ndox weer la rek waroon naa mën a bañ a lëndëm kon lan moo tax mu lëndëm kon suñu borom xibaaru na ko bu yàgg ba tey tubaab bi xamuñu tax mu lëndëm moo tax nga mën lam yaj'alillaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur yàlla mi moom leer fu mu leeralut foofa du leer kon moo lëndëmal géej noonu kon suñu borom subhaanahu wa taala nettali na ni montagne yi xam nga borom xam-xam bi njëkk a wax ni suuf si dafay day daw am na ci borom xam-xam lislaam ñoo xam ne dañ ko waxoon ne ab yéefar la mel ni Ibnu Baaz di nekkoon mufti am moo nekkoon mufti général bu Saudi Arabia moom dafa waxoon ni képp ko wax ni suuf si mi ngi dox ab yéefar nga boo xam te ni dañ la war a tuubloo boo tuubul ñu rey la te pourtant suuf si mi ngi dox science dem na ba saxal ko te alxuraan waxoon na ko bu yàgg suñu borom ne yaa ngi gis montagne mu taxaw mel ni lu taxaw te fekk mi ngi dox montagne yaa ngi dox comme ni niir yi doxe kon koy suuf si mi ngi dox kon suuf si mi ngi dox kon suñu borom subhanahu moo ko nettali moo tax mu ni wa taral jibaala taxsabuha jaamidatan yaa ngi gis montagne yi mel ni lu dëgër ci benn place formé waxiye de moom nag tamurru marra saxaab ma ngay daw di daw comme ni niir yi di dawee sunu allahi alladi atqana kulla shay innahu xabirum bima tafalun nee na kooku mooy liggéey bi yàlla moom mi nga xam te ne lu mu liggéey day xarañ kon nag xam na li ngeen def kon montagne day dox suñu borom wax na ne wa samaa'i wa taariq waat naa ci asamaan waat naa ci biddéew bi tudd taariq NASA ci boppam NASA gii nekk Washington DC gii bi mu demee ba gëstu nee na mooy pulsating star lañ ko tudde ñoom nee nañ mooy benn biddéew la boo xam te ne nii liggéeyam mooy day def ay riir yoo xam comme ni riir yi ci yoon yi noonu lay def turuq maanaam comme riir yi am ci turuq yi yoon yi turuq yi firi yoon yi lañ jëlee taarix boobu suñu borom daal ni nag wa samaa'i wa taariq am na benn vidéo boo xam te ne nii moom liggéeyam mooy day daw rek di vuv noonu rek NASA dem na ba découvrir loolu bu ngeen xoolee bu ngeen bindee pulsating star PULSATING nga def star boo ko bindee nga gis biddiw bi nga ko gis noonu muy fi la ñu rek demal kooku mooy biddiw bi suñu borom waat ndax kenn xamul biddiw booba lan lay dox moo tax mu ni wa maa adraaka ma taariq kenn xamul lu mu doon ndax xamoon nga yow Muhammad an-najmu saaqib mooy biddiw boobu nga xam te ne nii day am ay bën yu ci nekk ci biir ba tey kenn xamul lu fa nekk NASA bu ñu fa àggee dañoo taxaw ñemewuñu àgg ci biir ala kulli xaal suñu borom nettali woon na bu yàgg ni suuf si environnement bi toujours day gën di yàqu day gën di bon zahara al fasaadu fil barri wal bahri nee na yàqute feeñ na ci asamaan ak suuf te li koy yàq dëgg-dëgg mooy yàlla ak doomu aadama yi ci kaw suuf mooy dem ba yàq environnement bi ndax tubaab yi boo seetloo ñu ngi dem ci réew yi gën a cher ci àddina bi seen environnement moo gën a bon kon lan la kon du ay moyen kon du climat bu bon tamit kon ak mooy yàlla moo koy indi mais xoolal ankabut jargoñ
jargoñ mi ràbb mais jargoñ baatu ankabut ci arab masculin la du féminin baatu ankabut ci arab masculin la ndax bu fekkoon féminin dana ankabutatun waaye suñu borom ankabut rek la wax maanaam jargoñ bu góor la suñu borom wax te pourtant baat bi ankabut suñu borom bi mu koy indil wasfu da koo jox melo yu ko jigéen jëmmi ankabut moom mooy jargoñ rek waaye suñu borom bi muy wax nag jargoñ bi jigéen la wax science dem ba saxal ni jargoñ bu góor mënut a tàgg mënut a ràbb jargoñ bi jigéen rek moo mën a ràbb moo mën a tàgg moo tax suñu borom wax ni masalu alladina ittaxadu min dunillahi awliyaa ka masalil ankabuti pourtant moo naa wax ittaxada nekk masculin comme ankabut waaye ittaxadat la wax allahu akbar ittaxadat baytan mi ngi mel ni ankabut mi ngi mel ni jargoñ waaye jargoñ bu jigéen ba moom moo jël dem tàgg kër kon jargoñ bu góor fi ne bu fekkoon nekk fii ba suba du mën a tàgg kër jargoñ bu jigéen képp moo mën a tàgg kër mais suñu borom waxaat na ko sax ci yambu mi wax ak yambu dañuy wa awxaa rabbuka ila naxli suñu borom révélé na yambu bu jigéen ba yamb bu góor mënut a indi lem bu fa nekkoon ba déwén du indi lem suñu borom moo tax mu ni bi muy wax ne lem naan bi muy wax yamb naan ko defaral lem yamb bu jigéen rek la waxal yamb bu jigéen rek la waxal naan ni yamb bu jigéen la suñu borom wax ni ko demal dajale ay garab nga génne ci ndox lu ñuy naan loo xam te ne day neex ñëpp di ci jariñoo muy faj lépp tamit yamb bu góor mënut a defar dara moo tax ñii defar lem yëpp yamb yu jigéen rek ci am yamb bu góor doo am lem suñu borom waxoon na ko bu yàgg suñu borom xibaar nañu picc mu ñuy wax xuraab am nañu ko firee baaxoñ waaye ala kulli xaal xuraab mooy picc mi gën a muus ci picc yi dégg ngeen ci Seydina Noox ba yàlla labalee bato ba muy yónnee ngir ñu xam ndax wala ma jeex na am déet xuraab la yónni ndax moo gën a muus ci picc yi suñu borom ne fa ba'asa Allahu xuraaban yabxasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawata axi borom xam-xam yi jàng ci wàllu picc yi ba ñu dajaloo ñoom ñëpp ñooy dem ba ni picc mi gën a muus ci picc yi mooy xuraab piccim xuraab am nañu koy firee baaxoñ mooy piccim xuraab moo ci gën a muus lay wax suñ borom bi ñaari doomu aadama yi ba ñu reyantee ba mu bëggee teral doomu aadama bëggul mu medd di nekk ci àll bi taxawaal dafa woo benn picc moom xuraab la woo ni ko demal taxaw seen filmal leen nan la ñuy suulee nit doomu aadama bi di xool muy xaabil xaabil di xool kenn ki rey kenn di xool xuraab mbokkum xuraab dee mu jël ko laxas ko defar ko denc ko suul bu rafet mu jàngal kooku nan la ñuy suulee doomu aadama kon xuraab picc moom moo njëkk jàngal la ñuy suulee doomu aadama science dem ba découvrir ni picc moom moo gën a mos ci picc yi suñu borom tax waxu doon seko te pourtant seko day wax di comprendre ba waxee moom waaye suñu borom jëfandikoo ko xuraab la jëfandikoo borom bi subhanahu wa taala classement explosion Big Bang moom bang bi nga xam koy waxee suñu borom nekk loolu bu yàgg avant 1400 années awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy nee na xanaa xamu leen asamaan suuf benn dank law waaye benn explosion moo am explosé wu asamaan jëm kaw suuf jëm suuf waaye lépp benn la woon alxuraan waxoon na ko bu yàgg ki ko njëkk a découvrir dafa tuub